mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen seen jotaay bi ñu jagleel wàllub actualité tey jii ci Grand Théâtre National président de la République du Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Faye ak it premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko ña ngi fa tase woon ngir waxtaanee jooyanteeg jubbanti ci wàllub koom duppee ko plan de redressement loolee nag loon sa jublu mooy bëgg nañu daal Sénégal lépp lu nu am mu bàyyeekoo fii ci mim réew jéem a soqali koom bi ku nekk jàpp ci dugal ci sa loxo. bu nu sukkandikoo ci premier ministre gis nañu daal am na ay secteurs yoo xamante ni war nañu contribuer loolu dugal seen gafaka ngir mën a jàpp ci réew mi ci wàllu taxi yi waaye tamit dinañ ko njëkkee ñoom ci wàññi train de vie de l'État ci lu tolloog 50 milliards par at dinañ amal gouvernement bi nga xam ni dina gën a wàññeeku également am na ay nouvelles yu ñu fa jibal lu ci mel ni oto yi 8 ans la woon mais léegi 10 ans dinañ ko bàyyi mu dugg ci biir dëkk bi waaye tamit secteur numérique internet bi ak yu ni mel ña fay yëngu ñu mën tamit contribuer ci dëkk bi ni muy doxee ci wàllu taxi yi naka noonu am na ay gisin nag ci borom xam-xam yi ku ci mel nii Meïssa Babou di économiste jàpp na ni daal loolee lu baax la fexe ba réew mi ku nekk dugal sa loxo ci li koy doxal ku nekk la nga warloo réew mi nga def ko day tax kenn dootul demati faneen di jéggaani leneen loolu day yokk rek ay bor waaye bu ñu sukkandikoo tamit ci Pape Malick Ndour bokk ci APR moom de gis na ni lu nu mel góorgóorlu bi daal lay gën sonal ndax dëkk bi dina gën a metti ci ay kàddoom ministre bi ñu dénk wàllub gox-goxaan yi jël na dogal ngir maire yi ñuy bëgg lim ñu dem saytu seen doxalin Dakar Louga Fatick Pikine Mbao Wakhinane Nimzatt Diamniadio Saly Mbour Malicounda Tivaouane Saint-Louis Dagana Ross Béthio ak arrêté boobu nag dina yebal ay ñu seen xam-xam màcc ñu dem xool maire yu nu mel nan lañ taxawee seen gox yooyu ak it seen gestion ndax leer na loolee di bokk moomeel bi jamono ji ñi ngi waajal màggal Touba gi délégation yi ñi ngi bàyyeekoo fu nekk di ñëw di seet yi Serigne Mountakha Mbacké waaye tamit porte parole du khalife général des mourides ñu ko baaxoo di defee naka bis bi rek tey jii Khalifa Sall di acteur politique ñëwoon na seeti Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak it groupe Futur Média Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre yëkkati ay kaddu jëm si nekkat ay ñaawteef yu ñuy waajal ngir dal si kaw màggal gi maa ngi leen di artu nekkat loolee bi yeboo ñu noppalu si ndax mënuñu ko te sax buñ ko xalaat ndax buñ ko jéemee du antu di fàttali nag ni 1989 jéem nañ ko 2007 jéem nañ ko 2015 également ak 2022 waaye benn antu aussi